ginnaaw bu ma leen nuyoo mbokk yi dal leen jàmm ci xibaar yi liñ fi nar a waxtaane te ñu namm koo jukki bokk na ci kuréel gi ëmb magistrat yi fii ci Sénégal ñoom nag mer ba futu la ñuy def ginnaaw kàddu yu jubee ci ñenn leader politique yi. Ousmane Chimère Diop mooy seen président moom nee na day desandi rek ci ay kàddum te mi ngi xam ne kenn mënul ëpp doole yoon parrainage daal di lëmbee réew mi jamono ci nga xamante ne ñu ngi waajal élection législative yi coalition Yewwi Askan Wi ak Gëm Sa Bopp ñoom nag wax nañu seeni xalaat ci décision boobee te ñu jàpp ne sax mbir mi wàllum dictature la ngir yombalal askan wi wàllum carte de presse nag ñi di commission bi amal nañu tukki nemmeeku ca Thiès ngir jàppale askan wi fa nekkee te ñu nekk ay journaliste xibaaru bitim réew ak xibaaru tàggat yaram moom la ñu jeexalee bokk yi léegi ma dikk ñu faram-fàccee. dal leen jàmm mbokk yi xibaar yi comme ni ma leen ko junjee kuréel ga ëmb magistrat yu Sénégal fii nag amal nañu ndaje ni ki démb ngir rek daal di tontu ci laaj yi nga xamante ne jamono ji moom la askan wi di laaj teg ko ci bopp yoon fii ci Sénégal rawatina kàddu yenn yi duppee ci ñenn leader politique yi. Ousmane Chimère Diop nag moom moo jiite kàddu yooyu moom nag ma ngay delloowaat kàddu yi nga xamante ne moom la politiciens yi yëkkati jëmale ko seeni kaw si seen ndaje boobu ñu amoon ki nga xam ne rek mooy Souleymane Soxna teewoon na fa. ginnaaw bu ñu jàkkaarloo ak taskatu xibaar yi démb ci altine di fukki fan ak ñeent ci weeru mars bi kuréel gu ëmb magistrat yi ci Sénégal ci njiitalu seen président bii di Ousmane Chimère Diop ak ñi mu àndal ñu ngi fàttali ne ab ñoom ñii di magistrat yi min nañu ay critique saa su nekk ñoom nag nee nañu seen liggéey leen taxul ko jóg lu muy wutam dëgg. li tax ñu toog fi tey mooy union des magistrats sénégalais bi ñu njëkkee ñëw def benn sortie devant la presse. dañoo xool ne yenn saa yi dina am ñu ñëw toogaat di waxtaanaat parce que dañoo nekk ci jamono joo xam ne li ñuy wax communication dafa am solo ci réew dañu seetlu fan yi ne dafa am coow yu xaw a jugaat ñu jëmale ko ci justice moo tax ñu ne occasion la pour ñun également ñu ñëw waxtaanaat tuuti ak askan wi delloosiwaat tuuti xel yi parce que ci jamono ji weesu dégg nañ ay kàddu yu jub ñu jëmale ko ci li nga xam ne soit ci ñuy àtte la soit ci mbirum justice ci boppam ay kàddu yoo xam ne rafetlu wuñu ko parce que lépp rek ci Sénégal mën nañ ci toog ñu waxtaan lépp loo xam ne rek nit ki yaakaar nga ne lii lu ñuy jalgati ci sa yoon la sax boo waxtaanee sax nit ñi dinañ ut solution. moom njiitalu UMS boobu di ñu gën koo xam di kuréel gu ëmb magistrat yi wax na ne liggéeyu magistrat du li nga xamante ni lu neex askan wi moo leen tax a jóg leneen taxul leen jóg lu muy dëgg. képp koo xam ne nag ci réew mi nga nekk justice la pour ñëpp la atte yombul ñu ñëpp xam nañu ko boo attee ñii dinañu kontaan ñii duñu kontaan balaa ngay atte tamit ñii dinañ kontaan ñii duñu kontaan mbirum justice yéex na loolu ñun ñëpp nangu nañ ko justice yéex na. il faut que ñun ñëpp ñu jéem a xool nan la ñuy fexe ak si yan anam la ñuy jéem ba ku ñëw si ñun say mbir ñu teel si jub. Ousmane Chimère Diop di njiitalu kuréel googule mu ngi xamal askan wi ne magistrat lu ko tax a jóg mooy lenn nekk ci dossier yi mu yor ngir saytu ko ba mu baax. ñun état du Sénégal mooy suñu employeur ñun état moo ñuy fay ñun nguur fayuñu ñun état du Sénégal. mooy ki nga xam ne moo ñuy fay te état du Sénégal du mës a changé dañu bëgg ñu delloo ci xel yi parce que du ku ne boo ñëwee ci yoon rek la nga wax yaa am dëgg ñun dañ koy seete ji te fañ koy seete jee du ci wax bu Masamba di wax du ci lu Mademba di wax fañ koy utijee mooy dossier yi ñuy jox ba mbir di am fekkee wuñu bu ñu defee enquête jox ñu suñuy kayit ci loolu la ñuy sukkandiku. ginnaaw bu ñu nemmeekee ay coow yu bari jamono ji fii ci Sénégal kuréel gu ëmb magistrat yi ci nekk Sénégal amaloon nañ conférence de presse bi nga xamante ni ci leen jàkkaarloo ak taskati xibaar yi ngir xamal askan wi lan mooy liggéeyu magistrat bi nga xamante ni wutam dëgg kese moo ko tax a jóg ginnaaw bi ñu nemmeekee woon Ousmane Sonko bi nga xamante ni mu ngi suufeel liggéeyu justice bu Sénégal. jërëjëf Souleymane Soxna ginnaaw kàddu yooyu duppee ci magistrat yi te ki nga xam ne rek mooy Ousmane Chimère Diop mi nga xam ne moo leen jiite. yëkkati woon ay kàddu nag tax naa ñenn ci askan wi ci yàbbi sax ñoom la ñu gis mooy nañu bàyyi magistrat yi ñu def seen liggéey reportage Elisabeth Tine.
si jamono bu ñu nekk ni liggéeyu magistrat au Sénégal indi na coow yu bëri am na sax ay leader politique ñoo xamante ne wax nañ ni magistrat yi duñu def seen liggéey comme nu mu ko waxee wax boo xamante ne ñenn si askan bi nee nañ rafetul. Par rapport à la justice sénégalaise, moi je fais confiance à la justice sénégalaise. C'est une justice qui fait son boulot. Et s'il y a un conflit entre deux citoyens, il faut vraiment qu'on les convoque à la justice, qu'ils soient debout, donc en face des juges, et vraiment juger les faits. Oui, Ousmane Sonko, en réalité, il ne respecte pas la justice. Parce que la justice au Sénégal, on a une démocratie. Et la justice est indépendante. Nous avons une justice indépendante. joxoñ baaraamu tuuma magistrat nekkul lu jaadu rawatina nag bu nekkee ne leader politique moo ko def leader boo xamante ne dafa war a joxe bon exemple. C'est pas normal qu'un leader ait à pointer la justice et qu'ils disent la justice ne fait pas son travail et qu'ils sont incompétents. Nous-mêmes, demain, si j'ai des problèmes, j'aurai à faire quoi? À partir à la justice ou à régler les problèmes moi-même? Leader bu baax nag dafa nekk ko xamante ne dafa war a jox confiance di xalaat ñu koy topp ci lépp lu muy def magistrat yi nag war nañ leen bàyyi ñu def seen liggéey comme nu mu waxee. C'est pas du tout logique parce que avant qu'il pense à lui-même, il doit penser aussi à ses citoyens, à ceux qui le suivent, à ceux qui le prennent comme un leader, une personne exemplaire. Et quand cette personne exemplaire est à dire que la justice n'a pas de compétences, cela nous mène à se méfier aussi. Donc ça peut créer l'anarchie. Justice nag dafa nekk pour citoyen yëpp nekkul institution politique nekkul nag tamit pour benn personne liggéey justice dafa war a nekk def lu yoon wax. mi ngoog mu nekk kàddu yu duppee ci askan wi ginnaaw jamono ji nga xamante ne ñenn ci politiciens yi rek ñu ngi jël ay kàddu jëmale ko ci magistrat yi nekk fii ci Sénégal ma yëmale foofu ca yeewu askan wi amal nañu niki démb seen conférence de presse ñoom naka li ñu ñaawlu rek mooy ñu jëlee fi li nga xam ne mooy système mu parrainage bi nga xamante ne moom la ñu amal ci élection législative yi naka noonu tamit daan nañ xamle seen résultats yi nga xamante ne moom lañ amoon ci élection locale yi ñu teewlu kàddu Ousmane Niang mi fa xam ne moo fa teewoon. ba élection locale yi amee ba tey coalition bi di Yewwi Askan Wi mi ngi soora wax ci ay résultats am statistiquement nag bu ñu sukkandikoo ci ki nga xam ne mooy Déthié Fall mu jàpp ne nguur gi dafa nërmeelu ci ay localités yu bari loolu muy wane ne daal dafay waaj a jeexal. mu jël leen yéen yëpp yóbbu leen ci 80% de communes gagnées. La presse a été à ce niveau, l'opinion à ce niveau, parce que justement, le véritable résultat qui mesure la majorité ne l'arrangeait pas et il ne l'a pas dit dans une lettre officielle adressée à la presse et à ses militants. ci jeexal boole sax Ousmane Sonko feelu ko ci wet ba gis ne état bi dafa nërmeelu nguuram mooy waaj a jeex ndaxte ku dem ba la nga daan am ci ay poñ mu wàññeeku bu baax a baax loolu am na lu muy tekki mu jàpp ne lii nërmeelu la. ñaare nag élection buñ ci génnee ki ñàkk mooy ëpp li muy wax te gulet nag ñu génn ci élection locale rawatina nguur gi yor. nekk ci télé yi nekk ci rajo yi naan dañuy génne ay chiffres ak ay tableaux chiffres yi ñu leen présenté nag dañ ko séddale publier ko du lu ñu mun a dindi lu toll ni tarfataay ci koo xam ne nag nee nga ñetti at ci gannaaw yow amoon nga 58% boo doxee ba tey ñu naan est-ce que sa 30% mat na wala matul loolu defet mënu ko wees. waaye nag kii di Khalifa Sall moom ni mu ko gisee mooy confiance bi nga xam ne moom la peuple sénégalais bi am ci coalition bi di Yewwi Askan waaye tamit sanction bi nga xam ne wane nañ ko ci biit urne yi loolu dong moo ci feeñ te kóolite góole ñoom dinañ ko sàmm bu baax a baax ba duñu tas yaakaaru askanu Sénégal yi nga xamante ni dénk lañ leen yenn gox ak gox goxaat. askan wi la ñu proposé nan la ñuy doxale léegi gox ak goxaani suñu réew. muy doxalin boo xam ni doxalin bu bees la doxalin boo xam ni day jëriñ askan wi mais surtout askan wi day moomoo li nga xam ne moom la dénkaane
coalition Yewwi Askan bi nag fas yéenewul benn yoon nag wàccee gardem ndaxte fas yéene na jóg taxaw xeex yeneen ni xeex lu ci mel ni système de parrainage bi nga xam ne dañ leen fas yéene imposer ñoom ne dañ koy bañ ba tëdd ci suuf. ginnaaw coalition Yewwi Askan Wi beneen coalition di gëm sa bopp ñoom tamit amoon nañu ndaje démb ak taskatu xabaar yi ki nga xamante ne rek mooy Bougane Gueye Dany moo ko daal di jiite ñoom tamit dañuy ñaawlu rek ngir ñu jëlee fi système parrainage bi nga xamante ne moom la ñu daan amal ci élection législative yi ki nga xam ne mooy Amadou Gueye mooy responsable de la coalition gëm sa bopp moom nag nee na mi ngi woo opposition yëpp ñoom ñëpp ñu daal di dajaloo ngir xeex rek ba ñu jëlee fi li nga xam rek mooy système de parrainage mi ala càmte woon na fa. coalition bu mag bi nag nekk gëm sa bopp génn na démb am ab sortie di ci wax wàllum parrainage bi nga xamante ne gis na ne njiitum réew mi di président de la république Macky Sall da ko def jubluwu ci lenn lu dul écarter yenn leader politique yi ci loolu nag lay woo askan wi ak opposition bi ñu booloo mànkoo ngir xeex lii di décision bi maanaam ponk yi ñu teg ci parrainage bi te ñoom d'accordu ci. La grande coalition gëm sa bopp mu ngi fàttali ne moom ay position mosul changé te wax na ko ay yooni yoon ci li nga xam ne mooy parrainage bi ñu ngi koy rejeter en bloc parce que li nga xam ne président Macky Sall mu ngi ñu koy imposer tey ji opposition bi yëpp war na taxaw pour ñu mën ko xeex. bu ñu fàttalikoo ci atum 2012 élection législative yooyu nag gisoon na ne njiitum réew mi am na ay candidats yoo xam te ne dañ leen a arrêté woon maanaam validé woon seen candidature bu ñu sukkandikoo ci yenn ci ay ponk yu ñu jàpp jëm ci wàllum parrainage ba tax na nag loolu lañ ñu jàmbar di ko xool bu baax ngir mu mën leen a dal ci élection présidentielle yi ñi ngi ñu xamal ne njiitum réew mi nag dina dajeek ay candidats yu ko mat sëkk bu ñu sukkandikoo ci règle yi nga xamante ne loi bi teg na ko ci élection législative. ba tax na la grande coalition gëm sa bopp mu ngi woo opposition bi yëpp ñu créé li nga xam ne cadre unitaire lañ ko tuddee c'est-à-dire que ñun ñëpp ñu booloo toog waxtaan nasandoo nojjinoo pour que tey jii li nga xam ne président Macky Sall muy ay dérive monarchique ak yoo xam ne daf ñu yóbbu ci ay élection yoo xam ne day am ay jafe-jafe ñu mën ci waxtaane pour mën a contrer li nga xam ne mooy coalition Benno Bokk Yaakaar suba incha allah suñu experts yi dinañu saisir la CEDEAO pour ñaawlu dëgër bopp bi nga xam ne gouvernement du Sénégal mu ngi koy def. ci loolu nag gis na ne ñoo ngi joxoñ baaraamu tuuma di amal ab saisie jëmale ko ci CEDEAO ngir ñaxtu li nga xamante ne décision yooyu teg na ko te jëmmuwut benn yoon ak démocratie. Ici ajoute que question bi nga xam ne moom la ñuy agité opposition bi yëpp ñoo d'accord ne li nga xam ne pouvoir bi mu ñu koy imposer amul kenn ci opposition bu koo xam ne ni nangu na ko te boole ci CEDEAO li mu santaane Sénégal war ko def dañu jàpp ne Sénégal amul droit def leneen donc loolu moo tax ñun ñu xalaat ne ci ndaje yi nga xam ne sax dem nañu ministère de l'intérieur wooñu mooy opposition bi ñëpp ci lii moom ñoo ci bokk benn jàmbat parce que ñun ñëpp xam nañ ne parrainage bi nga xam ne am na Sénégal amul fenn. ci loolu nag la ñuy wëyal di xeex lii di ñàkkum xëy ci ndaw yi Sénégal di ko ñaxtu saa su ne ñi ngi wax état du Sénégal nag mu jël loolu def ko priorité ba ndaw ci réew mi mën a am liggéey waaye tamit ci loolu ba tey dañuy wëyal di xamle ne njëg gu seer gi ci dund bi nag nekk na lu jafe lool ba sénégalais yi sonn nañu ci jamono ji kon nag bu wëyal wëyee nañu xam ne élection yi ñu jëm ñi ngi ci sàkku ak leeral ci wàllum inscription bi ak tamit nañ koy doxale jërëjëf Alla Thiam mu mel ni démb nag ab conférence yu bëri amoon na fi Malick Gakou mi nga xamante ne mooy leader de grand parti moom tamit amanoon na ay kàddu yu mu yëkkati ci meeting bu mag ji nga xamante ne moom lay amoon moom nag ma ngay artu nguur gi ci li nga xamante ne moom la bëgg a def parrainage bi ala mu jàpp rek mooy li tax ñu def ko mooy wàññi ñenn ci candidat yi loolee tax na sax mu daal di xamle ne ngir rek ñu mun ko fi jëlee ñoom opposition yi ñoo war a dajaloo xeex ko ndax nguur gi jëlee ko ñu teewlu ay kàddum ci micro Ousmane Niang. système parrainage bi nga xam ne génnewoon na ko fi 2019 ak la mu jur système boobu lu muy indi mooy ay jeexi jaax ci réew mi système boobu lu muy indi
mooy lépp loo xam ne nii day yàq xel ak bëgg-bëggu askanu Sénégal loolu moo tax ku bëgg nga nekk candidat liste mu bëgg éliminer aussi dina trouver moyen pour éliminer la ñi ko wax ne moom président Macky Sall nekk lu ëpp tuuru fii ñu nekk nii ak fii réew mi toll ak li Sénégalais yi jox loxo Yewwi Askan Wi ñun ñàkkuñu fula ñàkkuñu fayda te dañuy yox-yoxi daañu jàkkaarloog moom xeex ba li nga xam ne nii àq ak yelleef bi nga xam ne nii moom la Sénégal yi taxaw bëgg ko pour Sénégal changer jëm kanam loolu moo tax ñu ne ko parrainage bi mënul nekk benn yoon occasion pour mu éliminer liste. dañu wax ci leneen junjoon naa leen ko ci boppu xibaar yi commission bi yor wàllum amal carte de presse yi maanaam carte pour ñi nga xamante ne ñooy journaliste yi nag amal nañu na tukki fale ca capitale du rail foofee ca Thiès ngir jàppale ndaw yi fa nekk rek te nekk ay journaliste ñu mun a amal li nga xam ne mooy carte de presse bi naka noonu tamit buñ fa jógee dinañ utalaat ci beneen région boo xamante ne dañ fay def rek ngir yombal askan wi ñu jot ci carte de presse yi. ñu àddu wax ci leneen ginnaaw jafe-jafe yi nga xamante ne moom lañ nemmeekoon ci njàng mi jamono ji nag secteur santé bi ñoo am jafe-jafe ginnaaw fédération des syndicats ñoom nag nee na dañuy tàmbaliwaat rek seen deuxième plan d'action bu grève décrété na 2 fan jàpp 3 fanu grève yoo xamante ne rek dañ koy amal ñoom nag lu ñu bëgg rek mooy ñu yokkalaat leen seen wàllum payoor waaye tamit daal leen valoriser seen traitement si seen wàllum liggéey nee na nag li ñuy grève nag bu fekkente ne nag jafe-jafe yooyu saafarawu ko dina ñaar tàmbaliwaat seen ñetteelu plan d'action. ñu wax ci la am Casamance armée bu Sénégal nag daal na teg loxo lu bëri ci ñi nga xamante ne dañoo féete ci côté mouvement MFDC bu Salif Sadio yooyu nag ginnaaw jàppanti fa amoon sax ba juróom-ñaari soldat daal di si ñàkk seen bakkan ci dimanche bi nag daanaka lañ ko jàpp ñu bëri nag ci askan wa dëkkee ca Sindia dañoo daw nekk wutani wëllu foofee ca Gambie ngir indi ay leeral ñu teewlu kàddu Barthélémy Koli. lu jëm ci mission sécuriser doomu aadama yi ak seen yëf yi armée sénégalaise dafa lancé woon dimanche 13 mars bu weesu benn opération boo xamee objectif yi mooy tas ay base mouvement force démocratique Casamance MFDC bu Salif Sadio dirigé opération bi tax na ba ñuy tas ay base rebelle bu nekk Nord Sindian ci département Bignona bu situé wu ci frontière Gambie loolu nag information bi direction information et des relations publiques des armées moo ko joxe pa DIRPA nag wax na ne opération bi nag dafay tax ñi tas ay bande armée yoo xam ne dañuy def ay activités pour rey nit ñi ci zone boobu wala bokk ay nit yoo xam ne dañuy bokk ak rebelle yi jamono ji ñuy wax ak yéen nag habitants village yi yëpp nekk ci zone de combat bi ñoom nag dañoo daw dugg Gambie armée sénégalaise nag moom fas yéene nag continuer action de sécurisation territoire bi yëpp ginnaaw ba ay accrochage amoon 1 mois ba mu am ay gaañu ci côté militaire yi ba ñu jàpp ci juróom-ñaari militaire mi ngoog nag mu nekk loo xam ne jamono ji nguur gi ak askanu Sénégal war nañ ci jëf ay jéego yoo xamante ne rek dina dellu si waat Casamance jàmm mën fa amaat ñu àddu wax ci xibaaru bitim réew doo rek ca Burkina Faso foofee nag juróom-ñaari doomu aadama ñoo ñàkk seen bakkan ci attaque bi nga xamante ne ay terroristes ñoo ko amaloon foofee ca nord ba RDC ginnaaw accident bu métti bi nga xamante ne benn train moo fa amul ba juróom-ñaar fukk ak juróomi doomu aadama ñàkk fa seen bakkan téeméer ak ñaar fukk ak juróom am si ay gaañu ñaar fukk ak juróom ñett nag am ci ay traumatisme tax na nag jëwri ña fa nekkee autorités yi daal di amal ab commission ngir xam lan moo waral accident boobee ñu wax ci mbas mi di Covid-19 dellu si waat na foofee ca Chine tax na sax autorité daal di delloo bépp vol buy jógee ca yeneen réew yi rawatina nag ca dëkk ba dañoo daal di tere yenn déplacement yi ngir aleera ñu déglu élément bi. xibaaru bitim réew dañuy ko doore ca Burkina Faso foofe nag niki démb lu toll si juróom-ñaari nit nag moom lañ fa faat ci attaque terroriste bi nga xam ne amoon na fa nord bi nekkee ca Burkina Faso ñeenti ñi nga xamante ne ci victime ñoom nag ay volontaire lañ woon ñoo xamante ne dañoo jógoon ngir sàmm jàmm ji foofee seeni réew ñetti ñeneen ñi nag ñoom ay civil lañu daanaka dañ doon jàppane benn jigéen sax bokkoon na ta incident bi nag mi ngi am ci bëccëg ji nga xamante ne beneen attaque amoon na fa ba fukki nit ak juróom ñàkk fa seeni bakkan ñuy fàttali na
ñooñu nga xam ne ñoo def ñaawteef yooyu dañoo fekk jigéen yi nga xamante ne ña nga woon si teen ya dañoo daal di tëj teen ñi yàq leen agressé leen rawatina sax yenn jigéen bu ñu sukkandikoo ci ki nga xam ne rek mooy Ourarema Bourema moom mooy ancien maire bu dëkk boobee nga xamante ne fa la attaque bi amee nee na opération yi nag mi ngi daal di wëccu foofu nag lu toll ci ay fukki nit ne ñoom ñoo daal yëg moto ñëw fekk foofee teen yi nga xamante ne fa lañ daan wutee ndox daal di ko yàq agressé askan ya fa nekkoon naka noonu ñu ne ndox sax pour ñu am ko jamono bii dina jafe foofee ca Burkina Faso voix yi nga xamante ne si loolu lañ doon waxtaane daanaka si loolu la ñu visé ngir mun a daal di sànq askan wa léegi nag terroriste yi lu ñu bëgg rek mooy zone yi nga xamante ne fa la askan wa nekkee ñu jël ko occupé ko jëlee fa askan ya fa nekkoon jamono joo xamante ne ñii di opération Barkhane ak force burkinabé ñoom tamit dañuy collaborer ak action yu bëri ngir ne jëlee fa ñi nga xamante rek ñooy terroriste yooyu ñu wax ca RDC Congo ak accident bi amoon foofee ci train bi ba tax 75 personnes la ñu wàññi ñoo xam ne ñoo fa faatu 125 blessés ak 28 ñoo xamante ne dañoo jot am ab traumatisme loolu tax sax autorité ya fa nekkee nag ñu daal di mettre benn commission boo xamante ne dañ ciy ñaax rek ngir mën a xam nan la train bi def rek ba daal di accidenté ne na sax li ko waral mooy mun na am ba tey am na ay doomu aadama yoo xamante ne ñu ngi des ci wagon yi ñi nga xam ne nag enquête yooyu dañ ko teg rek ngir jàppale naka la ñuy def ba identifier lan moo waral li nga xam ne accident boobu bu ñu sukkandikoo ci directeur des infrastructures de la société nationale du chemin de fer di Munenga Ndambo moom moo daal di xam ne ak yeneen xibaar yi nga xamante ne passagers yi ñu fa yéeg nag ñoom mi jox nañ seen xibaar waaye nag ñoom lu leen jaaxal mooy nan la ñooñee def ba yegg si train bi ak seen marchandise yooyu ñu xamle la plupart si ñooñu mooy ñi nga xam ne nag dañoo neew doole wala sax dañuy jóge ci village yi bëgg a dem ci ville wala ci fi nga xamante ne mooy mine yi ngir liggéey foofu mbas mi di Covid-19 yëkkatiwaat foofee ca Chine daanaka sax nu mu jógaatee dafa doy waar tax na sax ñu daal di wàññi tere ab décret boo xamante ne dañuy daal di suspendre vol yi nga xamante ne dañuy jóge ca bitim réew daan lu toll si dizaine de millions yoo xam ne ay chinois lañ nag jamono ji dañ ne na woo ñu des seen kër ginnaaw rek bi nga xamante ne kaay yokk na foofee ca Chine lu toll si 5500 nouveaux cas moom lañ daal di wàññi niki démb ci altine bi foofee ca capitalu Hong Kong nag daal nañ wàññi lu toll si 27000 infections. ginnaaw xibaaru bitim réew ñu doore ko ak tàggat yaram ak élimination mondiale U20 jigéenu Sénégal ñoom nag dañ leen fekki sa fii ci Dakar ñi di Nigéria nag ñoo leen doon ñetti bal si benn ci kanam ñi ngi situation bi nga xamante ne dañu war a xeex ngir mën a qualifier ki nga xam ne rek mooy seen coach bi di Henriette Ndiaye moom mi nga xam ne rek ne donte gañe nañ leen waaye nag ba tey mi ngi am yaakaar ne ndaw yooyu dinañ góorgóorlu ngir mën a qualifier li nga xamante ne rek mooy élimination bu coupe du monde U20. La lutte sénégalaise de football professionnel amandoon na nag ab ndaje fii ci Ndakaaru ci benn hôtel ngir rek daal di waxtaanee yoon yi nga xamante ne moo daal di yëngu ci wàllum football waaye tamit ndaje la boo xamante ne dañuy jàngal ñëpp ñi nga xamante ne dañuy yëngu ci wàllum football naka la ñuy def rek ngir xam yoon bi nga xamante ne moom la football santaane naka noonu ci ndaje boobu sax ki nga xamante ne mooy président de la ligue sénégalaise de football di Djibril Wade nag teewoon na fi ngoog mbokk yi mu nekkoon li gënoon a fës ci xibaar yi ñu leen di jaajëfal ci ànd beeg déglu bi di leen jox dig daje ba suba incha allah fii ci Time for Africa.